maire dafa nekk opérateur automobile nekk entrepreneur bu mag créé presque lu mat junni emploi di leen fay di leen taxaw créé tam ay entrepreneur yu mag a mag yoo xam ne ñu ngi ci réew mi dama cee mën a situé nag en tant que Moussa Diop ma jiite entreprise bi ñuy wax EGDS entreprise boobu nag bi muy démarré Abdoulaye Ka bi ma ñëwee moo ne Moussa nit bu bëggee moom boppam day produire boppam jox ma ni ma demal moom xaalis bi xam ni moom laa fayee papier yi entreprise bi mooy ni yàlla registre commerce bi Abdoulaye Ka moo ko yëkkati joxe ko kon moom day fay créer ay ndaw yoo xam te ni ndaw yooyu moo ci limee man mii rek yóbbaal na ndaw yi baree bari entreprise boobu nag muy ACS créé na presque 43 personnes yoo xam ne moom ACS moo koy fay man may nekk directeur général kon Abdoulaye Ka man entrepreneur la waaye dafa créé ay ndaw yoo xam ne dañuy nekk ci entrepreneuriat man nag mënu ma kaa fay ndax fi ma jëlee fu kawe la dama naan sama parcours 90% yi Abdoulaye Ka moo ko def 90% yi sama parcours Abdoulaye Ka moo ko def kon dama koy sant du ko gërëm loolu rek yoon naa tax ma am xalaatu ñu sargal ko ba ma ko àndee nag suñu mbokku taalibe yi mu limee mu xuma muy communauté organisation bi yóbbaale na ñëpp muy Sëñ Cheikh Amar ñoom di sëriñ Birama maanaam Cheikh Dieng ñoom Bamba Fall ñoom Mori ñoom ñëpp ay ñoom Lamine mënumaa lim ñëpp waaye ay Mariama Sall ñëpp ci programme lañ ko kon donc mu ànd ak ñooñu pour sargal ko mu defal ñu teraanga yu am solo ji dafa baax bu ay mbokkam teewee ay am di jàmmam ay kilifaam yi wax ko Abdoulaye Ka nag dafa doon nit koo xam ni nit ku baax la ku bëgg boppam la moom la ku am jom la ku am fulla la koo xam ne itam maanaam Serigne Touba rek moo ko ñor kon loolu foofu laay wax ci wàllu sama bopp xam ne li ma defal bi dee ci côté maire bi Touba bi ko Serigne Sidi yëkkatee jox ko liggéey bi mu jaar ci Serigne Mountakha mu jaar Serigne Sidi Mokhtar ba tey jii mu dox ci loxol Serigne Mountakha ci ndigalu Serigne Mountakha ñu joxaat ko maire bi kon loolu dafa doon loo xam ne lu am solo la ndax fa mu tàmbalee sori na te fekkoon du koo xam ne ku jub la wala ku tegu mbiram ci yoon bi si fi si mairie bi nag bi ñu ko joxee lépp loo xam ne événement religieux la muy ay màggal lu jëm ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak seetu Sëriñ Tuubaa gi lépp loo xam ne événement boobu ñëw na moom dana yëkkati alalam yëkkati ay moyens commune bi def ko ci kon foofu laa ci mën a wax ci kilifa ji di fonket yi mu leen fonk ak cër yi mu leen jox bi dee ci bilan boo xam ne bilan Abdoulaye Ka la maire yi def na ci loo xam ne lu bare la lu kawe li xam ne tam mooy nga xam ne mënut a ñàkk muy santé bi mu fi toog ak léegi def na fi 19 postes de santé yoo xam ne yëpp tabax na ko équipé ko tabax fi benn centre central référence boo xam ne mi ngi en cours te yaakaar naa balaa bientôt bu yàgg def na ci lu tolloo ci 1 milliard kon boog loolu mooy li ma xam ne mën naa kaa wax ci bilan santé te loolu lu kawe loo xam ne yaakaar naa benn maire bu def lii bilan bi mu def ci santé amul fenn biñ ñëwee ci wàllu loo xam ne mooy éducation muy loo xam ne ndaw yi ñëpp dañoo war a jàng te ku jàng da ngay réer def na ci école yi 44 salles de classe yoo xam écoupé na ko durant li fi nekk yoo xam ne salle de classe yëpp defar nañ ko ba yàgg naa ñu bëree bëri gis nañ seen bët bi dee ci wàllu éclairage public bi boo ñëwee ci voies yu mag yi ak pinc Serigne Touba yi gis ngeen lim ci def foo jaar lamp yaa nga leer nañ ren jii rek lancé na ay lamp yoo xam ne mën na 5000 lampadaires yoo xam ne su paree duñ koy jox chef de village yi ñu dugg ci koñ koñaan yi ak ruqaan yi defar leeral la ko ñu tax maanaam éclairage public mooy sécurité te fu léegi du am sécurité kon foofu Abdoulaye Ka tam ñu ngi ci sant di leen gërëm ñu ngi lay sant tam ci sécurité bi nga xam ne itam def nga ko fii mooy poste police yi nga def yaa xa tabax sa moyen boobu ak yoo xam ne ay poste yoo xam ne itam yow da ngaa jël fu mel ne guy mbind ndaamaatu léew ko maire bi ko fay loolu lépp ci sa volonté la kon boobu ñu ngi lay sant ci carburant bi ngay jox sécurité publique bi
ñi koy doxal muy gendarmerie muy police loolu lépp itam lu am solo bi ñu ñëwee ci li xam ne mënut a ñàkk ci dund mooy ndox addition d'eau def na ci par de cinq lots yoo xam ne chaque lot mën na ay lu mat 10 kilomètres yoo xam ni def na ci dëkk bi comme ndox moom dëkk bi dafa am solo lool bi ñu ñëwee ci waaw ma rahmati ak afoor pompe yi nga xam ne jënd na ko toll na ci 12 pompes yoo xam ne yëpp am na ak seen i armoire ak seen équipement mu jox ko leen jox la ko waa Maabo ak effort bu ci pompe baan mu yëkkati ko jox ko ci jaarale ko sëñ Moussa Nawel sëñ Moussa ci xam ne moom moo yore yaakaar naa commission hydraulique kon foofu tam ñi nga ci sant bu baax ndax ndox moom kenn mënu kaa ñàkk bi ñëwee wàllu nawet bi ren ji rek jënd nga 75 pompes yoo xam te def nga ko ci mbënn mi jàppale ko ñi xam ne seen i kër dafa taa génn ay carburant recruter ay nit taxawu leen ba ndox moomu tey yaakaar naa li nga def ci ndox mi yaakaar naa benn maire mosu ko def kon ñu ngi lay sant gërëm ci ndox moomu nga génneel askan wi ci jafe-jafe yooyu. biñ ñëwee tam ci mbënn mi tam génn nga 200 millions def ko ci séddale ko 3000 menaces yoo xam te ni ñoom ñëpp kenn jox na la ceeb diwlin suukar nga yóbbu sa kër yaakaar naa loolu yaakaar naa bu yàggu bi nga ko defee léegi yàggu bi ñëwee tam ci matériel bu mujj bii muy loo xam ne jege na milliard muy camion yi ak kii patroclave yi ak benn yi jege na milliards yoo xam ne dañoo bëgg defar mbedd yi jënd na ko ba mi ci tur bi yaakaar naa ñëpp gis nañu kon da yaakaar naa loolu rek boo fi yamoon mu doy nga ñëw ci li mujj mooy bis mu taxaa wootee jumaa liggéey jumaa ji nga génne milliard ànd kaa conseil municipal bi ànd kaa conseil ànd kaa waa dëkk bi yëpp ñoom jëme ko Sëñ Muntaxa kon Abdoulaye Ka loolu rek boo ci yemoon mu doy bëgg dem bala Sëñ Muntaxa joxe université bi wóolu la mooy liggéey bu am solo bala na ay jox barew na ay trop barew na ay jëfteet man mi maa àndoon ak yow bañuy teg xeer ba ba ni joxe caabi yaakaar naa liggéey bu Sëñ Muntaxa yaa ko njëkk a joxe caabi te sant na la ca gërëm na la ci comme loolu yaakaar naa foofu laa yemal sama kàddu di mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di ziyaare bu baax ak ñaanal Sëriñ Muntaxa yàlla suñu borom fekkal mu aw fanam mu yàggat fi lool ci ànd ak wér tam di ñaanal Sëriñ Cheikh Mbacké ñu kilifa pénc mi yan bi woyof lool ci kaw te mu yàgg ko ñu yàgg ko waaw mu am mbégte nag mu rëy ci teew fii ci woote moo xam ne dañuy woote ne dañuy delloo njukkal monsieur le maire Serigne Abdou Lahad Ka man nag xam naa bu may àgg ci lay doon dama ci wax rek ngir ay taxawaay yoo xam ne yàlla def na ma koy taxaw ci dëkk tàmbalee ko ci pénc nii waaye ak màggal bi nga xam ne mooy màggal Tuubaa di 18 safar yàlla def muy ay événement yoo xam ne benn bu ci ne commune bi am na ci wàccuwaay te ñu yàgg koo ànd ñuy nag ñaari taalibe yoo xam ne dëkk bi yor nañu ndigalu sëriñ bi nag ma naw ko ci lool ci lu ñu jot a seq ci aw doxalin waaye ak nangoo dégloo waaye ak nangoo yanu li nga xam ne mooy responsabilité bi tey ci dox li man loolu dama koy tàmbalee ci Magalu Daaru Xudoos mooy fi si ne ma xaram luñ ci dam luñ lépp luñ ci seq ak moom ak équipe municipale bi nga xam ne moom la ci doxalin bu rafet bi ci loolu mën naa ko seet ak li nga xamante ne mooy Magalu 18 safar Magalu ko ñëpp Magalu Sénégal la Magalu adduna waaye lépp ne moom
mooy premier magistrat de cette ville muy événement boo xam ne événement international mu xam porte bi mu am bu ñëwee lépp loo xam ne teg nañu ko kay responsabilité bu jël ko mat doon ci acteur clé loolu it ma mën koo seet loolu nag man bokk na ci li ko fent léegi li ci des nag mooy may citoyen dëkk bi muy meeru commune bi loolu moom kenn ku ci ne ak sa appréciation ci waaye man li ci sama gis-gis sañ naa ko wax en tant que doomu dëkk bi muy lu nga xam ne gis naa ni ñu ngi dox ay jéego yu am solo jëm ci progrès ndax xam nañ ne Touba dëkk la boo xam ne kenn mënu ko wutal ak yamukaay ca fu nit ñi dëkk ay taxawaay dafay am taxawaay yu nga xam ne day aju ci dëkk waaye aju ci condition yu ñu fay dëkk loolu moom xam na ko équipe bii fi nekk gis naa ne équipe municipale bu dëgër la moo xam ne bu ñu leen jàppalee mu gën a am mu ana gën a am déggante seen bi ak jokkaloo def naa dëkk bi mën naa soppiwaat bu baax a baax ak moom nag du maire boo xam ne dañuy wax ne dañ koo fal ndax sëriñ bi ko fal sëriñ bi moom ak dëkkam moo fiy teg bu ko sopp kon sargal ko dee wërsëg bu ne da ngay sargal sëriñ mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ko gën a sell nuyoo bi ñu ngi ci sunu kilifa sunu waajur sunu yaasir di Cheikh Moustapha di ñaan yàlla mu yàgg fi lool ba liggéey bi mu yéene liggéey maam mooy ñu sago dana ànd ba moom ci barke Cheikh bu Fane xam naa nag tey jii sama wax bi dana xaw a diis ci ñun ndax sunu jëmm ju xeebu manqué ji doy bii ñu ne kay wax ci kaw Sëriñ Mountakha loolu dafay wéy ci ñun lool waaye nag du tax ñu ragal ko ba dañ ko ñëwee wax ndax sëriñ bi li mu bëgg mooy nit ku doon jàmbaar nit ku nangoo liggéey nit ku bëgg Sëriñ Tuubaa te kii ngeen di sargal mën nañoo seere ñetti caractère yooyu yëpp ci moom ndax ñaar fukki at yu manqué ñaar bu ko ànd xam nga ko bu baax di xam ne fii Sëriñ Ousmane bi tëjewoon kàddoom muy ki muy sargal sargaloo Sëriñ Abdoulaye Amady Sëriñ Sidi Muxtaar bi sagal ndax yéere bi mu amoon ci dëkk bi te xamoon waajuram bu baax ba Cheikh Abdoulaye yéere bi mu am ci dëkk bi tax mu yëkkati ko jox ko Sëriñ Sidi seet ba ci ko doy mu jox ko teg ji ñu taxaw fii ñu ko sargal ko Sëriñ Sidi Muxtaar bi sagal li tax ñu di ko sargal réalisation yéegi dëgg la waaye dama koy tënk ci lu gàtt a gàtt ndax yaakaar naa man ak moom ñoo commencé woon liggéey bi ñëw ci 600 millions de ko budget pour le Touba tey mu yóbbu ko ci 800 milliards kon bu ñu la teewal yi mën na ni dem na 100% ci avancement ndax loolu fekk ci 600 milliards ci 800 milliards loolu yóbbu te loolu ki ko def ci dongo daara la commencé woon ba dégg premier magistrat de la ville kon ñun ñi ànd ak moom guddi ak bëccëg ci segg liggéey bi xam nañ ni jàmbaar la te ku bëgg dëkk kon monsieur Abdoulaye jërëjëf yàlla na Sëriñ Tuubaa nangu la liggéey yàgg ñi nga àndal ñëpp di sant Moussa ak entreprise ak Touba matériel ak conseil municipal bi ak administration conseil municipal bi ñëpp su tuddee daaf tuddi bi secrétaire municipal day mel ni ñu baara ba léegi ngeen def nag li ngeen def xëy na ñun conseil yi mën nañu ko def ndax dañu ànd ak moom waaye su ngeen ko defee ñun ñuy conseil yi ñu ngeen ko defal kon nag Moussa Ndiaye ngeen di fi ak ñëpp sëriñ Abdoulaye nag li ñuy tëjee mooy li la sëriñ bi sant nga gën a góorgóorluwaat lii bu mu la tax nga ni def naa ndax mukk defal ni lii ab soññ la jàppal sa bopp ni da ngay soog a jël commune bi dafa ko ci dara loo ci defoon nga gën a gën cee gën a góorgóorluwaat ba mu gën a mën a jëm kanam ndax mbooloo mi am nañ ci yow yaakaar te ni ko baal wax yaakaar nit
doon ko yow laa yaakaar mu ne tamit mu kon nag yal na la yàlla jàppale ba yan bi bay nga mën cee di sant aussi ñi nga xam ne nii ñoo jàppale Moussa Diop ci bis bi ndax bu doon moom doon bis bi du mel nii ndax loo gis rek dañ koo téenal te kon mel na ni géej gi dina ko téenal di indaale nuyoo tamit sama baay di sama borom di sëriñ Dan moo faroon na nekk kàddu yi yëpp moo ko waroon a wax ndax moo waroon a ñëw témoigner seen Abdoulaye ci liggéey bi nga xam ne nii moom la ko sëñ si jox te mu dox ci digganteem ak sëriñ si Moussa ñi nga def nag rakk bi topp ci mag la ndax da ngeen a bokk wasila bokk yaakaar mu formé la ci daal ba nga gis ni lan la formé yaa ngi ciy mën a jëriñu ba ci jëriñu nga di ko sant kon nag yéen a jërëjëf ko ngor ak kóllëre nga def kon nag yàlla suñu doon jàppale yoon ba liggéey yéene lépp gën a ñu sant bu baax a baax li tamit Serigne Mbacké Serigne moom non Serigne Mbacké Serigne Mbacké Madi Cheikh bu sëñ Cheikh Bobali mi nga xam ne ci kuuram la ñu nekk te tey jii mooy tur mi ak Daara Khoudoss suñu ñëwee fii di sargal loo xam ne ni Serigne Sidi Mokhtar ko dooroon dafa mel ni kon moom la di sargal ñu ñaanal ko liggéey bi nga xam ne ni suñu borom da koo teg ci kawam suñu borom defal ko lool ba li nga xam ne nii ay waajuram defoon nañ ko mu def ci lu ko kawe ci barke Cheikh Khadim ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci waxe ki may wax nag moo tax mënuñu ànd ak suñu sago ba liñ mën a wax lépp ñëw waaye ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. gannaaw bi nga xamee joxe nañ ñaan googu jagleel ko sëñ Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne moo nekkoon xalifa Daaru Khoudoss di ko ñaanal yàlla jotal ko ci barke Cheikh Ahmadou Bamba di nuyu ki nga xam ne mooy borom dëkk bi di xalif général de Mouride Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool ci wér ba liñ bëgg a liggéeyal Serigne Touba lépp mu mën koo liggéey di nuyu xalifa Daaru Khoudoss muy Serigne Cheikh Bombali mi nga xam ne tey moo fi toogaayu Cheikhul Moustapha al Karim ñu ngi koy nuyu bu baax ci tur monsieur le maire di ko sant di ko gërëm di nuyu itam ki nga xam ne moo fi teewal Serigne Mountakha muy Serigne Cheikh Ibrahima Mbacké nga xam ne bi mu ñëwee kenn ku ne gis na li nga xam ne moom la ko tedd ki def jël kàddoom jox ko doomam léppam muy Serigne Sidi Ahmed nekk adjoint maire kon ñu ko ci sant bu baax di ko gërëm te xam ne yëg na lii moo tax mu doxalee nii waaye itam di sant Serigne Ousmane Mbacké daanaka kàddu yi Serigne Ousmane yi rek tëjoon na jataay bi ndax am solo koo xam ne mënutoon a ñàkk kon Serigne Ousmane ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax moom bu fi teewee moo fi teewal Serigne Cheikh Bombay kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm monsieur le maire nag nee na mi ngi sant ñëpp tàmbalee ko ci sëñ Sidi ak adjoint maire yi nga xam ne ñoo bokk di liggéeyandoo ak moom ak conseil bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ñëpp ca mairie bi ndax nee na bu doonuñ jëmbi Abdou Lahad rek tey du mën a def dara ba ñu wëlbatiku ne lii mu def lu baax la ba di ko sargal ndax bu nit mënee dara daa am ñu nekk seen gannaaw jàppale nee na gis na ne adjoint maire yi ak conseiller bi ak ñi nga xam ne ñooy employé yi jàppale nañ ko moo tax tey jii mu liggéey fi lu jar tax ñu ne dañ koy sargal nag baat la boo xam ne ku jëfut dara kenn du la ko wax jëf bi mu jëf moo tax ñu wëlbati ko ne dañuy sargal kon ñu ngi koy sant bu baax mi ngi bëgg gërëm waaye nee na mi ngi sant ñëpp bàyyiwul kenn ndax lii day bett na ko lool jàppoon na ne du ñu doxalee nii jàppoon na ni du mel nii di sant nag tàmbalee ko ci sëñ Moussa ak mboolem équipe bi mu àndal ñoom moo doog ñëpp ba ñu bëgguma lim muy gën a gudd waaye kuréel yi nga xam ne ak ñëpp jàppale nañ ko ba ñu def sargal bu mel nii loolu nee na sant na gërëm sargal nañ ko sargalati ko daaw xaw ma daaw jéeg def nañ ko ci commune ba waaye bu ren bii day wecc nañ yiñ daan def yëpp kon nag nee na mi ngi sant leen bu baax di leen gërëm bu baax nee na yéen da ngeen koo soññ nee na yéen da ngeen ko tegaat ci yoon ndax nii ngeen ko def day waral mu gën a góorgóorlu day war mu gën a jàpp war a fas yéene laxasaayuwaat te kan liggéeyam fas yéene ànd ak yéen liggéeyal Serigne Touba kon nag nee na mi ngi leen sant bu baax di leen gërëm di sant nag délégation yi nga xam ne ñoo fi ñëw muy bàyyi ndooyu ñoom ñii di transporteur gis na léegi ñu ñëwee
xel ba indi ay cadeau gis na sareet yi ñu ñëw wér indi ay cadeau keneen ak keneen gis nañ ko waaye nag nee na di beral cant li nga xam ne mooy cadeau bi ku ci ëppal solo gën ko ci muy cadeau alquran muy kaamil alquran ndax kaamil alquran mooy lépp wax nañ ne jàng nañ ko ci suba waaye suñu demee ba ay cadeau di ñëw ñu yëkkati kaamil alquran sëñ Fall Bañi Njaay yëkkati ko teg ko ci loxol meer dafay mel ne kon lépp mat na sëkk lépp mat na sëkk alquran moom mooy lépp kon nag nee na mi ngi leen di sant sëñ Fall ci li nga xam ne andi na ko xalaatuloon ne kaamil alquran dana ko fekk fii bañ di ko jox kon nee na mi ngi koy sant bu baax di sant ñi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp di sant sëñ kër wasilaam di léppam nga xam ne tey bu mënee jot ci dëkk bi ba taxaw fii ñu ngi ñëw di ko sargal grâce à Serigne Sidi Mbacke Abdou Lahad nee na kooku nga xam ne mooy sëriñam di baayam di ndeyam di léppam denc ko dëkk bii mu ci def dara ba tey ñu xëy di ko sargal dafa mel ne sargal bi nee na moom moomu ko sargal bi dafa mel ne sëñ Sidi Abdou Lahad la ñuy sargal kon nag nee na mi ngi leen sant te ku sargal sëñ Sidi Abdou Lahad sargal nga sëñ Mountakha ndax sëñ Mountakha it moo ko jox liggéey bi nee na kon mi ngi leen sant bu baax di sant sëñ Sidi bu baax di sant itam délégation yi fi ñëw di sant Serigne Mahamadoune Mbacké ñu bokk lépp mu bokk sëriñ bi bokk kër gi waaye lii mu def témoignage bi nga xam ne def na ko ñu enregistré ko mu taxaw wax bëggoon na ñëw ay may teq tax mu ne comme wane ne sama mbégte ak sama lépp ma nga fa nañ ma enregistré jox ma wax directement ñëpp xam ne man kat bokk naa ci mbir ma kon Mouhamed sëñ Abdoulaye nee na mi ngi sant sëñ Mahamadan ci jëfam jooju di ko rafetlu bu baax waaye nee na mi ngi sant sëñ Abibou Mbacké Touba ca kanam sëñ Abibou dafa waxoon délégation bañ fa demee damay ñëw teewe ko waaye yàlla kenn ku ne xam ne ne tey jii fondation Cheikh Mamadou Fadal ñi nga fee ca buntu ko sëñ Fallou di fa def siyaara bu mag loolee moo waral nag moom yabal doomam sëñ Fallou andi ko fii ànd ak Ousseynou Niang ñu ñëw teewal ko fii kon monsieur le maire nee na mu ngi sant sëñ Abibou bu baax di sant ñëpp nag bàyyiwul kenn di sant adjoint maire yi tàmbale ko sëñ Sidi ni ma ko waxee sant ñëpp bàyyiwul kenn ndax lépp ñu fi ñëw ñëpp nee na gis na leen kenn ku ci nekk yéene nga am commerçant yi borom sareet yi ñëpp am nañ réalisation yi commencé woon nañ ko def nañ ko waaye li ci Moussa wax doy na li ci Ibra Diouf wax doy na nit bu deful ne xam waxul loo xam ne nii defu ko amul njëriñ waaye li ñu fi wax lépp lu mën a waaye mën a teg ba kanam bakk ba loxoom la kon nag nee na loolu mu jëf lépp ak lu mën a doon ab soññ la asaka la ci lim jëfoon bu ba séenee na taxawaat nekkaat seen lépp ba séenee lépp loo xam ne bëgg nañ ko wala dëkk bi soxla woon na ko dana taxaw ci loolu ànd ko yéen ndax fi ne sas ngeen ko sas wu rëy boo xam ne fa séenee naa liggéey lu mu liggéeyoon daal takk woon ko fa séenee naa takkuwaat liggéey boobu te ñu wax ne nag dafa xaw a guddi moo tax waaye vraiment li ma santoon ma war koo wax dama koo bindoon waaye lépp mënees ko fee wax kon nag ñi koy sant di ko gën dellu nag ñun ci suñu wàllu cadre bopp di ko sant ñun ànd ko fi ko sëñ si di waxee ñun muy adjoint maire yëpp li tax ñu koy sant nag ñun kenn moomunu waaye ku jëf lu baax ànd ak ñun boole ñu teete ñu danañ ko sant gërëm ko kon ñu ngi koy sant ni Moussa sant man mii ni laa ko sant nag kàddoom bii ma jox moo ko waroon a wax waaye tey jii kenn ku ne xam na ne amoon naa ngant man mën a bañ a teew fii ndax fédération sëñ Fallou ñu ngi nii ci buntu kër sëñ Fallou di def siyaare bu mag may lépp kër sëñ Fallou su ma ko fa bàyyee ñëw teew fii grâce à moom ak jëfam ak sunu diggante kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ñaanal ko nag liggéey bii mu ànd ak ñun dañ sëñ Touba jàppale ñu mës ko liggéey la ba li mu bëgg a liggéey sëñ Touba ñu liggéey ko ci daje ci nag ak ngërëmu sëñ Touba wasalaamaaleykum